salaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm si am li xaa tega tey dañuy leen wana naka ngay enregistré sa contact yi nga xam si ni sa compte Google la nekk si sa iPhone. Da ngay ñëw réglage ngay dugg. Boo duggee réglage da ngay wàcc ba suuf fi ñu def contact mi ngi nii moom ngay laal compte fii ngay dugg compte bu dee sa compte déjà sa compte nekku fi da ngay laal ajouter nga dugal sa compte bi numéro yi nekk man nag déjà dugal naa ko si ba pare. Léegi après boo ko dugalee ba pare nga laal importer les contacts si moom ngay laal boo laalee automatiquement da lay indi Gmail ak ay cloud nga laal Gmail bi mi ngi ñëw bu leen fàtte abonné ngeen like yéen a ma gën a xam quoi.